jaajëf sama gaay maa ngi leen di bëggee bu baax a baax tey nag dama ñëw pour ñu waxtaane benn mbir bu am solo. Avant tout bu fekkee ne abonné nga bës cloche de notification bi te ngeen di aimer vidéo yi parce que am na solo lool. Vidéo bi tay bi nag danga ko topp ba mu jeex parce que dafa am solo lool. dafa am benn jour ma toog ak sama benn waay moom des fois day faral di toog ak nit ñi di xool seen ay situation di leen motiver. benn jour mu ne dafa toog ak koo xamante ni amul liggéey mu ne ko man dama sonn trop uma liggéey ni ma nekk nii metti na lool liggéey rek laa bëgg. beneen jour mu toog ak koo xamante ni dafa am liggéey mu ne ko sama liggéey bi soof na ma fajar laay xëy guddi laay wàcc duma gis sama njaboot damay wàcc fekk ñu nelaw aussi awuma liberté. beneen jour mu toog ak koo xamante ni dafa marié maanaam ko am jabar mu ne ko pour masa takk soxna parce que coono kese la xuloo guddi xuloo bëccëg génn xaalis maanaam bul takk soxna wala boog booy takk soxna nanga ko waaj bu baax a baax. beneen jour mu toog ak koo xamante ni célibataire la mu ne ko sama waaj man takk soxna rek laa bëgg te maa ngi def lu ne maa ngi wër pour takk soxna mais amaguma. beneen jour mu toog ak koo xamante ni ab liggéeykat bu jàmbaare la di sonn toujours mën naa ne sax liggéeyam taxul deme noonu mais da ko bëgg lool mais ambition rek moo nekkoon mu doon docteur. mu ne ko réccu naa lool lan moo tax nekkuma docteur parce que dafa yàggoon a nekk sama passion ma bëgg ko trop mais léegi xoolal fi mu mujjee. beneen jour mu toog ak koo xamante ni ab docteur la mu ne ko réccu naa lool ci jour bi ma jànge médecine pour nekk docteur parce que liggéey bi dafa metti aussi lu ne nga siy gis. beneen jour mu toog ak koo xamante ni dafa yor xaalis bu dul jeex xaalis bu baree bari mu ne ko sama waaj xaalis du dara l'argent ne fait pas le bonheur maa ngi nii uma sax doom ju ma dond sonn na trop. beneen jour mu toog ak benn faqir koo xamante ni pauvre la yorul dara mu ne ko man dundaguma parce que yoruma dara maa ngi nii xoolal sama njaboot gi awma lu ma leen jox. beneen jour mu toog ak koo xamante ni ay waajuram ñu ngi dund mais jubóowut ak ay waajuram mu ne ko man samay waajur dañ ma sonal toujours ñu ngi dëkkal sama nopp yi ay wax di wax. beneen jour mu toog ak koo xamante ni ndeysaan ay waajuram dañoo génn àdduna mu ne ko ak ma bëgg samay waajur ñëw ci kaw suuf même bu dee une seconde ma gis leen namm naa leen trop. benn jour mu toog ak benn xale boo xamante ni mën naa ne sax majeurul mu ne ko dama bëgg a gaaw màgg pour nekk li ma bëgg a nekk. mais beneen jour dafa toog ak benn paa bi ne ko ak a neexoon sama ndaw ñëwaat ak a neexoon sama doole ñëwaat parce que lu bari réccu naa ko loo xamante ni defuma ko bi ma si tollee sama digg doole. boo xoolee loolu lépp dafa am benn jàngat bu nekk ci biir parce que ñi toogal ñëpp ku nekk bi mu wax ak yow li nga nekk yaa ngi ci jàmbat maanaam bëggoon nga am lu la gënal wala boog yaa ngi réccu. nekkul ne toujours li nga bëgg rek moom ngay nekk toujours li nga nekk am na kooku gën le fu li nga nekk ni di ko dund di ci jàmbat toujours am na koo xamante ni bu sañoon loolu lay doon
concentré wul ci xéewal yi la yàlla jox te nga bañ a concentré wu si keneen.